léna suma rak la amna ben moment sax bëggoon nañ ko jël ci choix bi mom lañu la lona tanon nañ sax pour jox ko actrice principale bi yek yek bi mu am nak ak fi ko mbir mu tollu ba mu def li mu tollu mom moko xam xeyna man baxuma bay juger kenn mais lima ci jangat rek moy te xaw ko te ragal ko ci moy ñun goor sax war nañu moytu wone yenn ci suñuy cieur wala diko def ci parce que xam nga image buñ la ni 100 ans lay tok soga tepp dundu 100 ans yombul fim toni sey seut dundat ñenen dundat parce que image bi ngay jël keuf koku dama ci baña ag diko wone nonu nit ñi xam nañu lolu fan lay nekk ci nit xam nañu fan lay nekk ci nit waaw dis bi dafa xawa lu laqku la ñu feñal ko xam nga li wara laqku boko feñalé rek do rafet moy manam ñi ngay rom ñuy tour ndox ci mbedd mi té war ko def ci biir tuk douci do rafet gis nga tour ndox ci mbedd amul anim bu ko nit di defé ba mu rafet genre yoyu la rek mais aussi duñ la saga duñ la xass duñ la attaquer dañ lay délo ci wat rek dañ lay délo ci wat ñom mam makhtar gey ak sam jikko yi yal na len yalla defal sutura defal len jam gis nga nit ki duni bulay corriger rek daf la bagn daf lay dimbali même bu fekke daf la corriger négativement ni mou le corriger dafa xawa deuguer trop jele ko ci sens bu bax rek te gis nga pes aka metti nit gindiko na ci nenañ le rel pes mu saf lol nga xalat man lan la def bañu pes ma ak lan la wara defati ba ken duma pes sax nit yeyna ka ni sax gindiko ci nit xass nañ ko mu gindiko ci nit amna ñak ñu gindiko ci bay waxna ko demb te deug la li dina ko jangal lu beuri ci adina waxna deug aduna lu negatif amul parce que lu negatif lu ne mo lay jula lu positif nanu ko rafetal rek mo am solo geureum len sante len ci déplacement bi je vous ai vraiment dérangé même bu fekke di ngeen jël image si wol ko defena nit waxuma fi dara lu tegginewul wala lo xamni kuko deg djepima bu amé nañan ma bal ak yeen ñi may deglu luma fi wax tamit mu rafet ba ñiñ ci jëriñ ñu ci du sama mën du sama ciobare ci yalla suñu borom la lu fi ñaawi dama joom nañan ma bal bay dina la setsi té di nga xamni inshallah ni rak jama nekkon ci yow tay la ci gëna né té di nga wër inshallah rabbi wax yalla dinañu defal loolu wax dañ la soxla ci ñun nga bok té amna fo xamni bu fa sa état tollé dañuy sonu da ngay sonu délo ci sahel xamni sekk nañu ay goudi kani sekk ay goudi lem bul jël kani gi remplacer ko lem gi nañu délo ci sunu xel té rafetal ko té xamni bay ando ko nu gën yalla la yalla defal jam merci jeul ngeen jeuf.